bu ne laa ilaha illallahu ñu bindal ko ñaar fukki yiw bu ne walhamdulillahi ñu bindal ko fanweeri yiw nan booy jàng boo yàggee si ci wér da nga ko gis ndax ñëw na ci hadiis yi mu ne nit bu ne subhanallahi dañ koy bindal fukki yiw bu ne walhamdulillahi ñu bindal ko ñaar fukki bu ne laa ilaha illallahu ñu bindal ko ñaar fukki yiw bu ne alhamdulillahi ñu bindal ko fanweeri yiw gis nga tiyaaba yi ñu wax ci alhamdulillahi ci hadis bi moo ëpp yi ñu wax ci laa ilaha illallahu ci hadis bi sel nga baax a baax a baax waaye nag dañoo bokkul nag fuñ tegee dëgg-dëgg waaw dañoo bokkul fuñ tegee dëgg-dëgg loolu moo tax waaw maanaam kii da la wax laa ilaha illallah moo gën ci lu nit da wax ndax yonent bi loolu la wax hadis bale tudd subhanallahi wax ci limam tiyaabo tudd laa ilaha illallah wax ci limam tiyaabo tudd alhamdulilah wax ci lim bu ëpp bi mu wax ci laa ilaha illallah ma ne loolu firiwul ne alhamdulilah moo gën dañoo bokkul rek waaw barab yi ñoo bokkut waaw dinañ ko baax a baax sawara man la koy gëm bu baax a baax te gëmoo ne ku sell la loolu mënta nekk waaw mënoo ko gëm te gëmoo ne xam na koo sell waaw faw nga gëm ne rek xam na ku sell jëkk waaye te gëmuloo ne kenn ku sell xam na rek wax dëgg yàlla doo mën a gëm yàlla nag kon gëm taqdiis sart la ci gëm xam ak yàlla xam nga subhanallah taqdiis la mooy départ bi soo demee nag ba gëm ne taqdiis xam na nga gëm ne kooku di muqaddas kenn rek la nag waaw te kooku mooy yàlla boobu la gëm yàlla di xam ci gannaaw bu gëm taqdiis xamee laa ilaaha illallaah loolu la wax daan ne boobu la soo jàppee nag kii nag ci la xewal di baax moom lañu war di sant nag te loolu ku baax a baax waaw alhamdulilah loolu moo tax waaw bii dafa départ bii tegee ci loolu moo tax nga di sax di su mel ni bu njëkk fukki yiw la ci wax bu ñaareel bi ñaar fukki yiw la ci wax bu mujj bi fanweeri yiw la ci wax waaye daraja yi ñu toll ci tawhid nag waaw loolu rek la foofu loolu tax rek waaw bu baax waaw daraja yi ñu toll ci wàllu pas-pas moo tax rek dégg nga yonent bi daa mu ne afdalu zikri laa ilaha illa allahu wa afdalu du'aa'i alhamdulillah waaw alhamdulillah ko wax rek nangu na ne xel mun na boo ci yàlla xel yàlla ko dégg ñoo lu nangu na moo tax nag ba yow laa ilaha illa allah afdalu wujuuhi zikri moo gën ci anami zikar yi saa soo fi mu gënee isxal na nga soxla de a ci moom alhamra sa diiru dund gannaaw moo gën fekk yaa ngi dund da ko wax na nga sax ba miinal ko sa làmmeñ ne lim miin ñaari ci lay dee moo tax te nag baax a baax da koy lokk rek soo ko defee tegu da nga tere ba soori ci den jamal la xeram atul jawaarihil jamia qawlan wa fi'lan huwa al-islamu ar-rafi' قواعد الإسلام 5 واجبات وهي شهادتان شرط الباقيات ثم الصلاة والزكاة في القطاع والصوم والحج على من استطاع الإيمان جزم بالإله والكتب والرسل والأملاك مع بعض قرب kon mu jàngal loolu dana bind jàngal nañ la li nga war a gëm ci xaqi borom bi ak xaqi yonent yi li ci dellu war li ci dellu jomb li ci dellu jaadu ñu jàngal la baat bi leen dajale muy laa ilaha illallahu muhammadur rasulullahi léegi nag dañ la jàngal nag xaaji diina yi nuñ toll ak xaaj bu ne ak ban la ak bu mu ci mën a do buñ ko waxee mooy lan diina mooy yoon wi nit ki de toppee yàlla su ko defee nag suñ diina ji ñu nekk nag ñetti yëf ñooy dajee mu door a do diina benn bi mooy l'islam beneen bi mooy al iman beneen bi mooy al ihsan yooyu la lay jàngal mu ne faslun li aji fasale ji wax la wa taatul jawaarixi topp ak cër yi al jamii mboole seen xawlan ci wax wa fi'lan ak ci jëf huwa moom al islaamu mooy l'islam ar-rafi'u mu daa ji yëkkate ko ji daraja
mu ne lislaam bu ñu ko waxee mooy gépp topp yàlla bu ñoo defee ci cër yi rek mooy nangu ci kaw waaw moo xam wax la moo xam jëf la lépp loo xam ne def ko jaamu yàlla la soo koy def yaa ngi ci lislaam lépp loo xam ne wax ko jaamu yàlla la boo koy wax yaa ngi ci lislaam mooy nangu ci kaw mooy cër yi xomat li ñuy santaane nga nangu ko ci loolu mooy lislaam moo tax ne wa taatul jawaarixi topp ak cër yi al jami ay mboole seen xawlan ci wax wa fi'lan ak ci jëf huwa moom al islaamu mooy lislaam ar rafi'u mu daa ji yëkkate ko ci daraja su ko defee dana am yoo xam ne bokk nañ ci bokk ak gën a rafetal wala bokk ak gën a dëgëral waaye du ne buñ dikkut lislaam newu fi am ci yoo xam ne dañ cee bokk ak buñ dikkut lislaam du mën a taxaw mu ngi mel ni tabax gi rek am na yoo bokk na ci tabax gi ndax mën na cee jur gën a dëgër wala mën na cee jur gën a rafet waaye duñu wax ne bu dikku doon it du tax tabax gi liggéey li tabax di liggéey bu dikku doon it du tee tabax gi dana doon tabax ñu mën ko jëriñoo noonu la am na yoo xam ne ki koy toppatoo mooy ki gën a jub wax dëgg yàlla mooy ki gën a sunnayee xëy na itam moom la dundam de ëpp tiyaabo waaye mën naa am bu dikku doon itam du ko tee doon julli dëgg xam ne ci lislaam yoo xam ne noonu lañ ci bokkee mu am mbir yoo xam ne nag moom bu dikkut te wax du fi mën a nekk xam ne mbir yoo xam ne bu dikkut lislaam du fi mën a nekk du mën a taxaw yooyu la ñuy wax ponkam yi moom la lay jàngal juróomi yëf la waa ne xawaayidu lislaam yi kenn wi lislaam yi lislaam bu doon am mbaar ya fa taw ba mën a doon mbaar xam sun juróom lañ waajibaatun yi daway war mu ne juróomi yëf lañ yoo xam ne farata la ci ku ne waaye ñoom as-shahaadataani mooy ñaari baati seede yi juróom yooyu nag bi ci njëkk mooy nit ki seede ne yàlla kenn la seede ne sayyiduna Muhammad yonentam la loolu moom soo dikkul rek xamal ne ak njullit nekk bu fa sartul baaqiyaati mi sarta wi rek way defi ndax am yooyu sax mooy tax yi des wét waaw bu dikkut nit mën na di def yi des waaye balaa ñoo compter yi des nag yooyu dikk de moo tax ne qawaa'idul islaam yi kenn wi lislaam yi xamsun juróom lañ waajibaatun yi daway war ponki lislaam yi juróom lañ yi nga xam ne bu nekkul lislaam du mën a taxaw juróomi yëf la waaye ñoom ash-shahaadataani mooy ñaari seede ñaari baati seede yi yooyu ba ca jëkk mooy seede ne yàlla kenn la sayyiduna Muhammad yonentam la sartul baaqiyaati mi sartaag wi rek way defi te moom mooy tax yi des wét sartu sihatil baaqiyaat suma salaatu topp julli yi juróom beneen ba ca topp mooy taxawal julli yi juróom da leen def ci seeni waxtu da sàmmante seeni sarta da matal itam seeni ponk loolu mooy taxawal julli waaye du julli rek lañ soxla wa zakaatu ak asaka fil qitaa ci halal boo amee halal joo xam ne yoon laaj na ci asaka waxtu wañ ko war a génne bu jotee nga génne asaka jooju jox ko ñi ko moom waaw ak nag looy liggéey da ngay bay wala jur nga xamee wala ba ngay jaay gannaaw ab jullit nga asaka moom xalali jàmbur la jo xam ne ci sa loxo la nekk saa soo ko war a joxe rek war naa génn nga joxe ko xam nga duñu wax ita u zakat xam nga duñ ko de wax duñu wax maye asaka ita u zakat li joxe asaka liñ ko moomu da tax xalali jàmbur la jo koy jox rek dégg nga ab soo soo la ca am nañu loolu moo jaay seen gisin xam naa ita u nag dañ koy jëfandikoo te fekk ki joxe moom bu ci wàllu yàlla moom ki joxe moom waaye bu ci wàllu bindee fi nag naa bañ a demee noonu wa sawmu ak koor at mu jot nga woor weeru koor loolu itam ci ponki l'islam bi la soo ko mën a woor ci jamono weeru koor bi dañoo ko caa ñàkk a woor su ngantaane mën laa woor itam fan yi la ci dañ ko dabaatal wala jox ak ala man ci ko xam ne sa temps mën na mu ko ak itam soo ko mënee sa diiru dund nga ji ma kaw yoon yii daal ñooy ponki l'islam bi xam nga l'islam baax a baax summa salaatu topp julli juróom wa zakaatu ak asaka fil qitaa ci halal wa sawmu ak koor wala jox ak ala man ci ko xam ne sa temps mën na mu ko ñu dem ca limaan mu ne limaan jasmun mooy dogu bil ilahi ci am ak sama borom al iman mooy xol bi day nangu waa li ñu wax ne na ko nit gëm na gëm ko wa marji'ul imani lil idhani bil qalbi wa tasdiqi bil janani mu ne bu ñu waxee iman mooy xol bi mooy nangu wa marji'ul imani lil idhani bil qalbi wa tasdiqi bil janani fokk rek li xol wax ne nañ ko nangu li ñu wax ne ko xol nangu loolu il faut xol da koy nangu mu am juróom benn mbir nag yoo xam ne ñooy ponk yi moom boo leen nangoo gud limaan newu fa
mu la wax ne limaanu limaan jasmun mooy dogu billahi ci am ak sama borom mooy da ngay dogu ne yàlla xam na dogu ki la gën a doy ci nit ñi su doon yàlla xamut it da nga jàpp ne moo wax lu mu xamut waaye du la génnee ci fas ne yàlla xam na loolu mënu caa ñàkk waaye su fekkee sëñ bi ne yàlla xam na nga ne kon xam na mu ne xamut nga ne kon xamut loolu pas-pas ne àggu fa dañ cay dogu wal kutubi ak xamuk téere yi nga gëm itam xam ak téere yi gëm ne sama borom wàcce woon na ay téere alquran ji ngay jàng ci la téere yooyu lépp lu mu wàccaale rek xam-xam bu leer la loolu nga gëm ko dogu ci dog boo xam ne ki la gën a doy ci nit ñi bu taxawoon weddi ko itam moom ngay bax jàpp ne moo wax lu mu xamut waaye du la génne ci pas-pas bii waaye su fekkee dafa am ko dégg waxam gëm ko bu ne xamut rek nga ne xamut loolu pas-pas ne àggu fa loolu wax rek moo fa nekk pas-pas ne àggu fa dégg nga wa rusli ak xamuk yonent yi nga dogu itam ci xamuk yonent yi jàpp ne yonent lu xam la te itam yonent bu mu mën a doon mais dañu koy saxalal muy dëgg ak amaana tabliya yëpp lu dëggu la loolu nga dogu ci dogu yin woo xam ne ki la gën a doy ci nit ñi su fekkoon wax na lu mooy loolu moom ngay ba jàpp ne moo wax lu mu xamul rek waaye parce que du la ci génne amma su fekkee yow ki nga gëm bu waxee lu mooy lii rek nga ànd ci lam wax loolu iman ne àggo fa iman day ànd ak dogu wal amlaaki ak xamuk malaayika yi nga gëmit ne malaaka lu xam la te dogu ca bu baax nag doog boo xam ne ki nga gën a wóolu ci nit ñi mënu la caa génne su waxoon leneen itam moom ngay ba rek jàpp ne moo wax lu mu xamut waaye sa pas-pas bi moom du ko jëlee ci yow waaye su fekkee moom nga gëm dégg ne malaaka am na nga gëm ko rek bu ne malaaka amul nga ne kon amut loolu pas-pas ne àggu fa gis nga ko baax a baax diina boo ci nekkee nit ko cay xàndat da ngay xam ne xàndandoor na ca waaye jëmlante bi dëgg nag sa borom nga ko séqat te sa borom nag nii la soxlaa pas-pas bi maa pensé ne ànd ak amuk dekkal xaru ba boobu jegeñ na mu ak itam nga gëm yawmal qiyaama ne dana ñëw alaxira dana ñëw gëm ak dogu ca bu baax nag ba ki la gën a doy ci nit ñi bu taxawoon ne alaxira amut it yow du la tee gëm ne alaxira am na lii mooy al iman wa qadarin ak amuk dogal nga jàng baat boobu juróom benn yées yile gëm leen mooy iman ngëm nag buñ ko waxee mooy pas-pas boo xam ne borom sa yaay dogu ba kenn du ko ci jëlee waaw pas-pas bi soo àggee foofu te li nga dogu ne gisoo layam moo tudd taqlid iman la doy na su fekkee àgg na foofu li nga dogu nga janoog layu ko leeral waaw mooy tawhid dëgg waaw mooy ni soxla ci tawhid dëgg waaye dog bi moom mënta ñàkk mënta ñàkk waaw di wax ne gëm naa rek wax na leneen toxalu na loolu duñ ko nekkee ci diina jëflante woo ko kenn nit sa diggante sa borom la nekk waaw moo tax ne liimaanu liimaan jasmun mooy dogu bil ilaahi ci am ak sama borom wal kutubi ak xamuk téere yi wa rusli ak xamuk yonent yi wal amlaaki ak xamuk malaayika yi maa bansin ànd ak dekkal xaru boog jegeñ na mu wa qadarin ak xamuk dogal jàngal lu kada siratun misaan حوض النبي جنة ونيران وأما الإحسان فقال من درى أن تعبد الله كأنك تراه إن لم تكن تراه إنه يراك والدين بالثلاث خذ تقوى وراك kon ñu jàngal loolu dafa jeex pour que jeex dañ la doon jàngal al iman dañ la waxoon démb ne mooy nga nangu ci xol bi day gëm li ñu wax ne na ko julit gëm mu am juróom benn mbir yoo xam ne ñooy tonkam da ngay dogu ci amul sama borom nga xamul malaaka sama borom yi nga xamul téere yi nga xamul yonent yi nga xamul àllaaxira nga xamul dogal dafa am yoon dañoo dugg ci biir gëm àllaaxira balaa ñoo ne sa gëm àllaaxira mat na il faut da nga leen gëmaale ci lay wéy ak yow mu ne kadaa ne ko noonu siratun sirat da nga gëm ne sirat xam na wala boo ko gëmul rek gëma ko àllaaxira da nga gëm ne itam dañ ca jaar maanaam nit ñi suñ leen di taxawal ci biir penc da lijjanti seeni mbir foofu safara la daje la dendat am nañ ci yàlla musal kenn nag nit mënu faa baxee ko da dugg àjjana te duut dafay romb safara jakk su ko ne benn poona lañ ko defal comme boobu nañ ci la nit kee jaar tiim safara bu dee ko nar a mucc boo defee bu jàllee mën a dugg àjjana comme boobu mooy sirat xam nga la ko waxee de nit ñi fi ñu leen a taxawal ci bis penc da lijjanti seeni mbir foofu safara la dendat kenn mënu fee bàyyee ko dem àjjana te duut day romb safara jakk léegi nag benn comme lañ ko defal comme boobu ci la nit ki xéeg tiim
dem safara mën a jàll dugg àjjana buy ko nar a mucc dana jàll buy koy namm leneen nag ci lay rëccee daanu mu ne nga gëm ne lu xam la loolu mooy siraat jisrun ala matni jahannama allati yawi biha madiyuhu qasallati misaanun ak peese gi ñuy peese jëfi jaam ñi nga gëm ne lu xam la kenn ku nekk peese ante gi ñuy peese ante lu baaxam ak lu bonam su dee poids xiw bi not na muy texe rek su dee poids leneen bi moo not muy leneen rek nga gëm ne lu xam la xawdun na bi ak xam ak dégg ab yonent bi nga gëm ne itam dégg ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na xeetam ñoo caay naan ku ci naan dootu marati mukk loolu képp kuy fas sunna moom lay fas su fekkee kuy fas lu mooy sunna la rek ñun sunna rek la ñuy jàng li am wuutee kay ci diggante ulama u sunnati mooy dégg boobu ndax yonent bi moom rek moo ko am wala yonent bu nekk ak déggam la loolu moom wuutee la ak itam dégg boobu ñu sama borom namm ci ñoom texe bañ da ci naan ndax dañ ciy naan bala ñuy jéggi siraat wala buñ jéggee siraat baagal lañ ciy naan lu moo am wuutee ci diggante borom moo xam ne sunna yi waaye yonent bi am na dégg moom kooku benn sunna yi amul luñ ci dinga jannatun ak hajjana mooy kër googu nga xam ne ay xewal la feesee dell sama borom defal ko ay soppeem mooy ñi ko gëm te nekk ci lim santaane da bàyyi lim tere mu nekk kër goo xam ne teraanga la ak i bànneex ak i xewal xamul naqat xamul toroxaande xamul itam mbugal ku ca dugg doo ci génnati ba faw nga gëm ne lu xam la da ngay fas ne am na ba pare bul jàpp ne lu ñuy wax la muy naxe bul jàpp ne luñ bàyyi xel xamal ko la te amagut da nga jàpp ne am na baagal wa niiraanun ak safara nga gëm ne am naaru xam na loolu day dugg ci biir gëm àllaaxira mooy kër googu nga xam ne ay mbugal ak i toroxaande ak i naqar rek moo ca nekk sama borom defal ko ñii noonam fii te mooy ñu ko nanguwut a gëm kër googu nga gëm ne lu xam la xam na ba pare li daal boo ko gëmee rek xam nga liimaan jàngal nañ la lislaam te liimaan lañ doon jàng kon benn def ci aqsaamu diini muy al ihsaan moom la lay jàngal mu ne waa amal ihsaanu daal ihsaan fa qaala wax na man ki nga xam ne dara ko xam na ko te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne an taabuda mooy nga de jaamu allah yàlla ka annaka daanaka yow taraahu yaa ngi koy gis in lam takun boo nekkut taraahu de ko gis innahu naka moom yaraaka mu ngi lay gis mu ne lisaan mooy boo de jaamu yàlla nga yëg bu baax ne sama borom mu ngi teew su ko defee nga màggal ko lool ca jaamu ga ragal ko lool itam ci jëflanteeg moom bañ a sàggane jaamu ga ci genn xanam bañ a sàggane toroxlu ga ci genn xanam mooy ndax xamal ne loolu boo ko yëgut it mooy li am yow boo ko gis mu lay gis sel nga wax waaw boo jaamu yàlla nga yëg ne yàlla ngi teew ba mel ni yaa ngi koy gis su ko defee nag da nga ko ragal lool nag ci lii ngay jëflanteeg moom te mu teew da nga ko màggalit nag ci doon gi mu doon sa sang te nga jublu ci moom mu teew sel nga wax ndax boo ko yëgee wut noonu ba sàgganee màggal gi it pertement lay doy ci yow rek waaye loolu mooy li am wa amma lixsaanu daal lixsaan sa qaala wax na man ki nga xam ne dara ko xam na ko da an temps bu de mooy nga de jaamu allah yàlla ka annaka daanaka yow taraahu yaa ngi koy gis fa in illamta kon boo nekk ko taraahu de ko gis fa innahu naka moom yaraaka mu ngi lay gis wa diinu diina ci salaasu ñetti yile la mu ne diina ñetti yëf yi la mooy al islaamu wal imaanu wal ihsaanu fos jàppal aqaawaraate gën ci ay dëgëri buum sa mu ne jàpp ci mooy buum gu gën a dëgër soo boole islaam ak ihsaan faaw da nga am liimaan wa man yuslim wajhahu ila llahi fa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa kon na nga leen gëb bu baax a baax baax na ko sara xitaabu rabbina المقتضي فعل المكلف ابتنى بطلب أو إذن بوضع لسبب أو صرف أو بمنع أقسام حكم الشرع خمسة ترام فرض وندب وكراهة حرام ثم إباحة فنجعل dañu doon jàngal aqida mooy li nga war a xam war koo fas ci yàlla ak yonentam yi ak ne leen baatab la ilaha illallah muhammadu rasulullah dajale
ak itam diine ñetti xaajam ñi al islaamu wal imaanu wal ihsaan mu ci mën a doon mooy lan loolu mooy li ñuy jàng ci aqida kon dañoo toxaluwaat ci geneen fànn ci fànn yi tax a jóg téere bi mooy li ñuy wax fiqh mooy xam-xam bi jàngale dégg mukallaf lu mu war a def su ko defee xam-xam boo gis nag la mooy wax da koy teg ci ay qaayida mooy ay régal ay kenu yoo xam ne boo xamee qaayida yooyu la bu baax dafay nekk dimbal ci buñ soobu yow ca xam-xam ba la ngay wax mën a leer fi yow nga mën a xam noo koy jàppee bu baax su ko defee fiqh nag xam-xam la bu xam ne cosaan yi nga xam ne ci la maanaam ay masalaam fi ñuy dëgg de ko génne xam-xam yi ñuy dëgg de ko génne moom la ñuy wax usul balaa soo bëgg yow ci fiqh nag daf la ciy jàngal tuuti rek jàngal xatte yu sori ak ay xajam mu ne al hukmu xatte fi shar'i ci saron te mooy xatte ci yoon xatte ci xel jàngoon nañ ko waaye xatte ci yoon xitaabu rabbina mooy waxi borom suñu al muqtadi wax ji daa ji sakku fi alal mukallafi jëfi mukallaf uftuna xelul bi talabin ci talab aw isnin wala isnu mu ne xatte ci sariya buñ ko waxee mooy waxi yàlla ji nga xam ne jëfi mukallaf mi moo ko tax a jóg tem lamboo talab wala mu lamboo isnu loolu mooy xatte ci sariya su ko defee nga xamee ci ne sariya waxi yàlla rek lañ ciy sukkandikoo waaye duñ ciy sukkandikoo ca xalaat déedéet tey buñ ne julli sariya bi moo ko farataal da nga xam ne ci waxi yàlla lañ sukkandiku waaye du xel moo gis na rek julli dafa war a doon farata te xel mënu xàll sama borom yoon mu war a ànd jaam mënu ko buñ ne sàngara dafa haram da nga xam ne waxi yàlla ci lañ sukkandiku ñu wax ne dafa haram waaye du xalaat moo ko haram déedéet xam nga dama xam ne laate mooy saxalal dara wala dàqal dara su ko defee boo ne julli farata la da nga jël da farata nga saxalal ko julli soo ne julli ci lu dul laab daganut da nga jël dagan nga dàqal ko ci julli nga xam ne sa laab loolu mooy atte ji sariya loolu mooy atte ñaar yoon ci sariya la sukkandiku mu ne atte ci sariya waxi yàlla lay doon di jëm si ci mukallaf mi xel duut ci dara aada duut ci dara te wax ja boo ko seetee day lamboo talab wala mu lamboo isnu talab ñeenti mbir la isnu de menn mbir loolu soo ko boolee juróom la te dañ la jàngal ne la te sariya yi juróom lañ xam nga talabu sàkku lay firi sàkku nag mën naa ànd ak dogu kii sàkku mën naa bañ a ànd ak dogu kii sàkku su ko defee mën naa doon itam sàkku def mën naa doon itam sàkku ba su fekkee bañ sàkku nga def te dogu ca sàkku ba loolu ab xaaj la su fekkee bañ sàkku nga def te dogu wuñ ca sàkku ba loolu ab xaaj la su fekkee bañ sàkku nga ba te dogu ca sàkku ga loolu ab xaaj la su fekkee bañ sàkku nga ba te dogu wuñ ca sàkku ga loolu ab xaaj la nu lenn la mooy joxe ndigal nit lim xam ndigal da koy sañ a def sañ ko bàyyi mu ne waxe yàlla ji jëm ci mukallaf bi nga gis mu lamboo liñ naa talab wala mu lamboo liñ naa ibnu moom la ñuy wax xatte sariya suba kala doxatu fa dara aada doxatu fa dara xel daal lii wàllam ci xatte sariya mooy sama borom bu woyoo yonentam ba bu jàngalee xel moom dana mën a xam lañ ko jàngal waaye nag tëral nag nu jàng war a ànd ak borom bi kooku moom ci nooru wax yi rek dafa naa ne moo tax ne alhukumu àtte ci sarin ci saron àtte ci sariya xitaabu rabbina mooy waxi borom suñu al muqtadi diraaji sàkku fi'lal mukallafi jëfi mukallaf naa xelul àggali wéy la bi talabin ci talab aw idnin wala isnu waxi yàlla ji jëm ci mukallaf bi nga gis ko mu lamboo talab mbaa mu lamboo isnu moo de alhukumu shar'i loolu rek la talab ñeenti mbir la
ndax dañu sàkku nga def te dogu ca mooy farata dañu sàkku nga def te def nañoo dogu ca sàkku ba mooy nadbu wala ñu sàkku nga bate dogu ca sàkku ba mooy haram wala ñu sàkku nga bate def nañoo dogu ca sàkku ba mooy karaha ibnu moom mooy joxe ndigal sañ ngaa def sañ ngaa ba mooy ibaaha juróom yooyu ñu àttee sariya bi wax yàlla biñ koy jëlee nag dañ naan hukumun saahiyan la niki aqimu salaata dañ caa xamee ne farataal nañ ci julli kon aqimu salaata boobu dañ naan yàlla dafa àtteel taxawal julli ak ak wax aw bi waxeen wala ci teg li sababin sabab aw sartin wala sarta aw di manen wala borom ak cere wala waxi sama borom bi duñ jëm ci mukallaf ni duut dafa lamboo talab duut dafa lamboo isnu waaye dafay tëral rek mbir mu ànd ak kenn ci yooyu benn muy tëral liñ naan sabab mbaa muy tëral liñ naan sarta mbaa muy tëral liñ naan maaniho sabab mbir lay doon moo xam ne borom sariya bi dafay gàcce àtte sariya bi feeg xamut àtte bi du mën a am bu xamee nag àtte bi dana am lu mel ni buñ ne julli tisbaar farata la buñ ne julli tisbaar farata la ba farata tisbaar googu ñu ne mu ngi sababoo ci jéng ak jant bi loolu day firi ne feeg sawal jotut farataal tisbaar moom du tabbi waaye nag jot ak sawal ne bu amee rek farataal tisbaar tabbi moom xanaa kay ci sax fay dagee mu war ko ak ci sax fay dageewul nangam mooy sabab ci xatte nangam ni nga xamee ne xatte ba waxe yàlla lañ caa déglu sabab googu itam waxe yàlla lañ caa déglu suba wax ba koy tegtale benn xatte soriant la sarta mooy mbir bi nga xam ne dañ ko lënkaleeg xatte bi muy talab wala isnu lënkaleeg feeg xamut xatte bi du xam mën nay xam sax nag te du tax xatte bi xam loolu mooy sarta masalan ñu wax ne julli tisbaar farata la pour ñu farata la ñu ne nag pour ñu farataal ko ci nit nag dañ ciy sartaal na ànd ak xelam dañ ciy sartaal na ànd ak xelam te na dem ak loolu day firi ne kon dof moom fekk nitam koy do rek julli du mos a doon farata ci moom day firi ne itam gune moom fekk nitam koy do rek du mos a doon farata ci moom waaye firi wut na ne nit bu xasee bay mag rek julli gu ñëwat dana doon farata ci moom ndax ki dem ak te xamee xaydu wala muy mag te xamee nifaas kooku jot ak julli taxut ñu farataal ci moom julli loo xam ne noonu la dañ ko gàtte sariya moom la ñuy wax sart mbir loo xam ne noonu lañ ko mbir nga xam ne ak ñàkkam day tax li muy sartaal du mos a mën a am waaye nag ak xamam du tax ñu ne faaw li muy sartaal dana am gàtte sariya boo gis am na ko wala mu ñëw boog de tëral si maaniho mooy li nga xam ne dafa waroo ak àtte bi su ñu nee rek àtte bi du mën a àgg mën na fee ñàkk a nekk sax nag te du tax àtte bi àgg loo mel ni buñ ne julli tisbaar farata la ki xamee xaydu boobu day fan ko war ak julli ci moom te mu ngi xamee xaydu wala nifaas rek julli du ko mos a war waaye nag soo xamee wut xaydu xamee wut nifaas te julli jotagul nag du tax julli war ko xel na ko baax a baax su ko defee xitaab bi lamboo talab wala mu lamboo isnu moom la ñuy wax xitaabu taklif xitaab bi ñëw ndég de indi sabab wala sarta wala maaniho moom la ñuy wax xitaabul wadaay ñaari xitaab yooyu nag moom la borom bi jëmale ci mukallaf bi kon atte ji sariya xitaab lay doon bàyyi ko ci sama borom jëm ci mukallaf bi benn mu lamboo taklif wala mu lamboo wadaa rek la daal dina ko waaw demal la ci yaatam wala alwadan wala ci tekli sababin sabab sartin wala sarta aw simanen wala borom ak tere te bàyyi sa xel ba ñu jàng te dégguñ ko nag loolu mu ne atte ji sariya wax lay doon bu baxoo ci borom bi jëm si ci mukallaf bi nga gis mu lamboo talab mbaa mu lamboo isnu talab ñeenti yëf la isnu de lenn muy juróomi yëf ñu naan xitaabu taklif la te da nga jàng mu ne atte yi juróom la waaye lamboo kenn ci yooyu waaye dafay tegtale sabab ak ab talab wala sabab ibaaha isnu wala muy tegtale ab sarte ci talab wala ci isnu wala muy tegtale maanaam ci talab wala isnu yooyu yëpp atte ji sariya lañ koy wax nga nga pataamu hukumi sarin xaaja atte sariya yi xam sa tun juróom lañ traamu yooyu def nga leen sàkku
ate sori ami ñu la jàngal na ay xaajam juróom lañ fardun farata am na xaaj bu ñuy wax fardu dana la wax mooy lan wanat bu naas ba am na bu ñuy wax nat bu dana la wax mooy lan wa karahatun ak sib am na bu ñuy wax karaha dana la wax mooy lan xaraamun ak xaraam am na bu ñuy wax xaraam dana la wax mooy lan summa ibahatun topp ibaha mooy daganal dana la wax ne ate sariya yi juróom lañ fardu ak nadbu ak karaha ak xaraam ak ibaha juróom yooyu lay firi par benn mu ne fa ma'murun lu ñu digle gisima lool dogos na ca fardun farata la li ñu santaane te dogu ca santaane ba loolu moo tudd farata mooy li nga xam ne bu ko nit ki defee te yàlla tax dana ci am tiyaabo su ko bañ a def xëyoon na mbugal waxuñ la ne bu ko bañ a def dañ koo bugal na yàlla xam ku ñuy bugal ak kuñ dul bugal waaye xëyoo gi moom xam na suñ la waxee ne la julli tisbaar farata la noonu nga koy jàppee suñ la waxee xoor weeru koor farata la noonu nga koy jàppee suñ la waxee joxe asaka farata la noonu nga koy jàppee gépp jaamu buñ la wax ne farata la dañ la wan ne la bu ko nit defee te yàlla tax dana ci am tiyaabo su ko bañee def xëyoon na mbugal su ko defee nangam farata la wala nangam du farata kooku duñ koy xamee ci xelaat ci wax yàlla rek lañ koy xamee dëgg la li ci wàllu xel mooy buñ waxee dana xam waaw xel moom buñ xasee ba ne nangam ji farata la dana xam ne sañata ñoo ba dana xam nu ngi koy jàppee loolu mooy ci wàllu xel waaye du ko tëral nag bu baax a baax su ko defee buñ ne nangam faratal li nga xamee ne farataal googu ci wax yàlla la baaxoo ñàkkul sabab buñ lënkaleeg farataal ga ñàkkul itam sarta buñ lënkaleeg farataal ga ñàkkul itam maaneo buñ lënkaleeg farataal ga lay jëmmi farataal ga na nga xamee ne wax yàlla lañ cay déglu lañ tudd ne mooy sabab ba naka noonu wax yàlla lañ ciy déglu lañ tudd ne mooy sarta ba naka noonu wax yàlla lañ ciy déglu lañ tudd ne maaneo ba naka noonu wax yàlla lañ ciy déglu masalan tey buñ ne julli tisbaar farata la ñu ne sabab bi mooy zawalu shams xam nga dañuy xam ne fekk zawal amagul rek kenn mën da wax julli tisbaar jot na bu zawal jotee nag ñu ne jot na léegi sukkandiku ci zawal ne jot na loolu yëg xel sama borom moo tëralee noonu rek ñu ne bu zawal jotee ñi ñu ko farataal ci ñoom lii sarta ci ñu farataal ko ci nit ki mooy day am xel te dem ak waaye bu ne kay farataaluñ ci moom julli ba dof itam farataaluñ ci moom julli suba da nga xam ne buñ ne julli jot na yi duñ ñëpp war a julli mag ñi ànd ak seen xel ci ñoom la war xamale gi ñu xamale mag ñi ànd ak seen xel ci war gi ci ñoom kooku wax yàlla lañ ci déglu waaye duut yëfi xel duut yëfi aada itam ñu ne nit mën naa ànd ak xelam sax nag te dem ak ñu ne julli jot na te taxut julli war ko mooy lu mel ni ki amee xaytu wala ki amee nifaas génne giñ leen génne ci waral ak julli te ñi mag ñu ànd seen xel kooku wax yàlla lañ ci sukkandiku gis nga ko xaytu ak nifaas maa ne xoola ci war ak julli alaqlu wal bulooxu sarta la ci war ak julli duxoolul waxtu sabab la ci war ak julli lii sabab bi lii sarta bi lii maa ne xoo bi yëpp wax yàlla lañ ci déglu comme ni nga xamee lii farataal gi wax yàlla lañ ci déglu wa doonal jas mi xees na lu xees dogu man doob la wusima loolu mandargaales na ko lii santaane nag te du santaane bu ànd ak dogu xanaa daal bu ko nit ki defee te yàlla tax dana ci am tiyaabo waaye bàyyi ga nag duut lu ñuy bugalee kenn loolu mooy man doob suñ la waxee ne la naafila jëkk tisbaar man doob la naafila jëkk takkusaan man doob la naafila gannaaw timis man doob la koor gàtt nga man doob la saraxe ci saala lu dul asaka man doob la yëpp dañ la wan ne loo ci def te yàlla tax dañ ci am tiyaabo waaye loo ci ñàkk a defe nag du la taxee yow mbugal su ko defee nangam man doob la ak nangam du man doob kooku du lu xam ne xel moo koy tëral sama borom moo koy tëral waxam ci lañ koy xamee xel daal li kay doon wàllam mooy buñ tëralee ba leeral mu dégg liñ leeral xam ne nii la koy jàppee xam nii la ko nit war a jàppee su ko defee itam nag buñ ne li nga xamee ne nangam man doob la wax yàlla rek lañ cee déglu nat boo gis dafa am sabab bu ma ànd ak sart bu ma ànd ak maaneo lay sababu nat bi ak lay sartu nat bi ak lay almaaneo mi ne nat bi yëpp wax yàlla rek lañ ciy déglu masalan buñ la waxee ne na naafila dañ ko soppu ñu ne waxtu dagana naafila mooy sabab bi fekk ne waxtu wi lañ war a naafila waaye waxtu wi kenn du ci naafila kooku sama borom rek mooy tëralee noonu waaye du xalaat
ñu ne itam lii sax taal sopp gi mooy xel nit ki nag gannaaw doful rek moom gune la mag la sopp nañ ci moom naafi la génne giñ ci génne dof yi kooku wax yàlla lañ ci sukkandiku ñu ne lii maa ne xam mooy alxaydu wan nifaasu kooku kenn julliloowu ko dara wax yàlla rek lañ ciy déglu dun na yi borom ak tere makruhun lu ñu sib la boo déggee makruh mooy loo xam ne fañ sàkku bagi te dog wuñ ci sàkku gi xam ne su ko nit ki bàyyee te yàlla tax dana ci am tiyaabo su ko defee it nag du ko taxee xeyoo mbugal loolu mooy makruh waaw su ko nit ki bàyyee te yàlla tax dana ci am tiyaabo su ko defee it nag du ko taxee xeyoo mbugal xam nga ku baax a baax loolu mooy makruh te buñ la waxee rabbantu dañ koo sib loolu lañ ci jublu waaw soo ko bañ a def te yàlla tax dañ ci am tiyaabo soo ko niñ ko waxee soo ko bañ a def te yàlla tax dañ ci am tiyaabo sax def ko du la taxayoo mbugal wala ñaa lekk ndeg ment dañ koo sib suba dañ la woon ne la soo ko bañ a lekk te yàlla tax dañ ci am tiyaabo waaye sax lekk ko nag du la taxayoo mbugal ba mu àgg rek su ko defee nangam dañ koo sib wala nangam sibuñ ko wax yàlla rek lañ ci sukkandiku waaye duñ ci sukkandiku ci xel duñ ci sukkandiku ci aada xëy itam foo ko fekk du ñàkk sabab bu ma àndat ak sarta bu ma àndat ak maaneex bu ma àndat na nga xamee lay jëmmi sib ga wax yàlla lañ ci sukkandiku xamal lay sabab bu sib ga ak lay sarta ba ak lay maaneex ba yëpp wax yàlla rek lañ ci sukkandiku masalan tey rëbbu moom lay wax ne dañ koo sib lii sabab bu sib gi mooy day fo daf di fo rek loolu moo tax ñu sib ko lii sarta sib gi mooy bu ci sa dund ajuwut parce que boo lañ ko bañ lii maanaam bi lii sonk sib gi nag mooy bu ci sa dund aajo wala sa dund njaboot aju ci kon kenn du la ko xaayeeti ndax nit duñ ko xaayee lu dundam xaju wala lu dund njabootam xaju dina ko baax a baax loolu diina du ko de xaayee kenn Seydina Abubakar radiyallahu anhu mooy xayrul ummati baada nabiyiha loolu lañu wax ci moom ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xalifa bu njëkk itam ci gannaaw bu yonent bi faatoo gannaaw buñ jaayanteeg moom ba mu nekk amirul muminin dafa delloo woon ci liggéeyam lim doon liggéeyee mooy jaay piis dafa xëy benn bis bokk marché ndiisam jël nattukaayam dem ca marché ba ay xoo client ay ku bëgg mu ngi xam ñu métti lool naka wax dëgg yàlla daal ñu jox la xilaafa ak nubuwa nga nekk fii ci marché bi comme njëgi daal loolu daal dëgg nag daal ëpp nga loolu mu ne leen xam ngeen lan la lii ci laa di toppatoo sama njaboot gi su ma leen sàgganee du ma toppatoo leneen waaw mu ne lii ci laa di toppatoo sama njaboot te su ma leen sàgganee du ma toppatoo leneen gannaaw bi lañ ko warlul ci baytu maalil muslimina lu ko yoreel këram bañ ko warlulee loolu nag mu doog a ànd ak nit ñi ci lañ bëgg ak itam bëgg de toppatoo mbiru jullit ñi bàyyi liggéeyam ba waaye sëriñ bi du waaye kenn lu dund njabootam aju waaw waaw ba kenn lay jaar na bi moom daal bañ jaayante moom nag yaay amirul mu'minin dellu soppeekaat benn njógi daa rek xam naa loolu xaw leen métti ba sàggee ko waaye li jëlaat de toppatoo sama njaboot gi bu ma leen sàgganee du ma jagal leneen dina ko baax a baax dina ko baax a baax te moom mooy xayrul ummati ba'da nabiyyiha amul benn werante waaw dégg nga dina ko baax a baax dina ko baax a baax tafaddalan alal wara siddiqa min ba'di haa'ulaa'i fal faaruqa gannaaw bu ñu rombee yeneen tëgeeg ulul azmi rambalan bi ak malaa'ikatul kiram Abu Bakrin moo gën mooy xayrul ummati ba'da nabiyyiha amul werante waaye moom daal bañ jaayante moom ba ne ay xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daal loolu liggéeyam jotee daal la gàddu piisam rek ak nattukaayam dem ca marché ba rek xasee ne jaay client yi bu baax a baax waaw mu métti ñenn ñu ne ko daal wax dëgg nekk fii ci marché bi de weerante ci affaire prix daal ak di booxanteeg ñenn ñi te amee xilaafatu nubuwa kooku daal dëgg daal ëpp nga ko daal mais léegi nag lii ci lay toppatoo sama njaboot te suma leen sànkee lu dul ñoom lay gën a sànk
loolu mooy tax buñ ne nangam fañ ko sib bu dee boo ko defu sa njaboot gi dañuy sànku dañ ko sibati loolu mooy lu ñu sib wa ma xat min ànd naag waral xaraamun lu xaraam su fekkee dañoo santaane bagi te am luñ warale ci def gi mooy lu xaraam mooy li nga xam ne bu ko nit ki bayee te yàlla tax dana ci am tiyaabo su ko defee xëyoon na mbugal loolu mooy lu xaraam waaw bu ko nit ki bayee te yàlla tax dana ci am tiyaabo su ko defee xëyoon na mbugal xam nga lu ko waxee de loolu mooy lu xaraam buñ la waxee lekk medd dafa xaraam noonu nga koy jàppee buñ la waxee sàcc dafa xaraam noonu nga koy jàppee buñ la waxee sinaa dafa xaraam noonu nga koy jàppee buñ la waxee rey bakkan ba yow rey dafa xaraam noonu nga koy jàppee lu ci nit bàyyi daal te yàlla tax ko koy bàyyi dana am tiyaabo ca baga lu ci nit def nag yow na mbugal nangam dafa xaraam waxi yàlla rek lañ ciy sukkandiku waaye du dee sa xel du dee sa aada su ko defee bu ñu nangam dafa xaraam du ñàkk sabab buñ booleeg xaraam ga bu ñu wax ne bu ànd ak xaraam ga du ñàkk sarta buñ tëralal xaraam ga du ñàkk maanio buñ tëralal xaraam ga waaye lay sabab ba ak lay sarta ba ak lay maanio ba comme ni nga xamee ne jëmmi xaraam ga waxi yàlla lañ ci doon déglu yooyu itam waxi yàlla rek lañ ciy déglu nag waaw comme lu mel ni lekk mais du dañ naan dafa xaraam li ñu wax ne mooy sababu xaraam gi mooy leen bee tere ndi wuñ ko mais sarta xaraam gi mooy day fekk loro woo rek lii maanio bi fan xaraam gi nag mooy boo loro yooyu yëpp waxi yàlla lañ ciy sukkandiku waaye du di fa xelal maa soonu waja yi lu ñu digle ñaari xanamam mu baaxun lu ñu daganal la saali tamaamun ak matal la liñ jox ndigal nit ki nag su ko neexee def su ko neexee ba mooy mu baax al mu baax mooy loo xam ne jëmmi def gi du waral am tiyaabo du waral xeew mbugal jëmmi bagi du waral am tiyaabo du waral xeew mbugal buñ la waxee ne la fut soxna mu baax la noonu nga koy jàppee buñ la waxee ne dëkk ci seng mu baax la ah noonu nga koy jàppee buñ la waxee dëkk ci néegu ñax lu dagan la ah noonu nga koy jàppee buñ la waxee sawam nag dagan na naan ko dagan na noonu nga koy jàppee rek mooy loo xam ne jëmmi def gi ak jëmmi bagi luñ la ci xeeyale tiyaabo luñ la ci bindal bakkaat xam nga ndigalal def ko xam nga ndigalal ba ko saali tamaamun ak matal la su ko defee mu baax dafa déggoog nat bu déggoog karaaha mu baax am nga ca sañ-sañu def xam nga ca sañ-sañu ba bu dee nat bu xam nga ca sañ-sañu def xam nga ci sañ-sañu ba waaye xamale wuñ def geeg bagi nag foofu lay xajoog mu baax bu dee karaaha xam nga ca sañ-sañu ba ni nga xamee sañ-sañu ba ci mu baax waaye nag xam nga ca sañ-sañu def waaye xamale wuñ nag def geeg bagi nag foofu lay xajoog mu baax bu fekkee ne farata la ànd naag moom ci sañ a def waaye dañoo xaajoo nag ci sañ a ba farata sañu la koy ba bu dee lu haram ànd naag moom ci sañ a ba selu baax a baax waaye nag sañu la koo def foofu la ñuy xaajooyee loolu moo tax xamul dara lu mu safaanool su fekkee ne nag fardu la ak haram nag moom dañoo xoroo moom fardu moom lañ cay man mooy def rek waaye amul ba haram it lañ cay man mooy ba rek waaye amul def su fekkee nat bu laa karaa ñoom itam dañoo xoro ndax buñ dajee ci sañ a def ak sañ a bay itam ku ne xam na ne wàllu nat bu def gi lañ taamu wàllu karaa ba gi lañ taamu moo tax xanaa moom bu baax incha allah waroo ko def kenn amul benn safaan lii def bu ne am na safaan waaye amul safaan dégg nga waaw bu ko di jaawale waaw bu mu neex mukk ba nga wax ne mu baax mooy safaanu fardu bu mu neex mukk ba nga wax ko mooy safaanu xaraam ba nga wax mukk waaw mu ne sa lii tamaamun matal la wal fardu farata qismaani ñaari xaaj la mu ne farata nag ñaari xaaj la kifayatun kifaya wa aynun ak ayn farata ñaar la fardul kifaya ak fardul ayn fardul kifaya mooy loo xam ne dañ koo farataal te duut dañoo soxla nu ko ku ne def waaye naxam rek lañ soxla léegi bu amul ñëppay bakkaat waaye bu amee ci ñenn rek liñ soxla woon xam na ña def wàcc nañ ànd ak tiyaa booy def gi nag moom ñi dafa ko jël tey bu nit faatoo dañoo santaane ne nañ ko jullee gi bu amut ñëppay bakkaat lut ne dañoo soxla na ko ku ne jullee waaye jullee gi na xam la soxla lañ soxla
souvent soo amee ñu ko jullee rek ña des moom lañ bokkut ci jullee ga it kenn du leen ci bindal bàkkaar ànd ak tiyaa booy jullee gi ñu jullee koy jël ñu ne nañ ko sàng ñu ne nañ ko rob suñ deful lool ñëppay bàkkaar ndax dañ ne naa am te amut waaye tuut na dañoo soxla ku ne def ko suba soo amee benn bu taxawu càngaay li wàcc na ña des soo amee benn bu taxawu rob gi wàcc na ña des ànd ak tiyaa booy sàng gi ak tiyaa booy rob gi moom ña sàng ak ña rob ñoo koy jël loolu mooy fardu kifaaya mooy loo xam ne dañ koo santaane te du dañoo soxla na ko ku ne def waaye dañoo soxla naam rek su fekkee amut ñëppay bàkkaar su demee ba xam nag donte ci ñenn la amee rek doy na ànd ak tiyaa booy def gi moom ña def ñoo koy jël ña deful nag kenn du leen bàkkaar loo léegi ba nañ bu dee fardu aynin nag mooy loo xam ne dañ koo farataal te soxla ne na ko ku ne def yow su ko nit ñi defee te defuñ ko it ñu ngi ko soxla ci yow te buñ waxee ne julli tisbaar farata la lu ne dañoo soxla dëkk bi nañ si julli tisbaar rek waaye képp kuy mukallaf na ko julli rek yow nit ñi buñ jullee te jullee gu la it du tee borom se ne am mu ngi wax ak yow ci tisbaar ba léegi buñ waxee war weeru koor farata la lu dañoo soxla ne weeru koor ne ci waram ci jullit ñi rek waaye na ko ku ne war rek gannaaw sarta yi muy waree ni daje na ci yow sarta yi bu dajee ci yow nit ñi war te waru la it du tee ñëw la ko sant rek bu ñu waxee ne joxe asaka farata la waxuñ ne alali jullit ñi ne ci asaka génn ak nu mën a génnee rek waaye képp ko am alal ku ne rek ñu ngi wax ak moom ci asaka su ko nit ñi joxee ba mu bëgg a joxe wutit teew dañ ko koo laaj loolu mooy fardu aynin moo tax ne wal fardu farata xismaani ñaari xaaj la kifaayatun kifaaya mooy doy wa aynin ak ayn xam nañu ko firi ràññal nga ne ko waaw man bu may jàng fiq damay faral da gis sunna te fii nag bi ngay jàngale aqsaamul hukmi shar'i yi gisuma daal nga tudd sunna da nga indi rek fardu nadbu karaha haram ibaha mu ne la waaw fii usul la bu ñu waxee nadbu sunna day dugg ci biiram ba tax na wayasmulu dana lambo al mandubu mandub sunnatan sunna fii buñ fi waxee mandub sunna ko ciy dugg lu mel ni witar mën nañ ko tuddee mandub fii nii lu mel ni zakatul fitri mën nañ ko tuddee mandub fii nii lu mel ni naafila njëkk tisibaar wala gannaaw tisibaar wala naafila njëkk takkusaan wala gannaaw timis yëpp mën nañ leen a tuddee ay mandubaat mandub mooy am daraja bu muy toll ñii ko wax sunna moo am daraja bu muy toll ñii ko tuddee naafila rek dinañ ko baax waaw da day ne dina mooy nekk ci la ñaar mu ne bu ko defee moom mandub mi nag ñaari xaaj la mandubul kifaayati ak mandubul ayni li nga xam ne dañ ko santaane su amulee ñëpp ba santaane bi waaye nag soo amee ci ñenn rek wàcc na ña ca def ànd nag bagi du tax kenn bakkaat moom la ñuy wax mandubul kifaaya léegi tey ñun buñ dajee bëgg a julli dañoo sunnaal julli gi na am liqaam suñ jullee te liqaamu ñun ñëpp dañoo jàpp ne ñoo ba sunna bi waaye nag liqaam ak kenn rek nag dana doy wala ñu de romba ay nit ñun ñëpp lañ sunnaal ci ñun nuyoo suñ nuyoo wut ñun ñëpp ñoo bàyyi sunnaal nuyoo bi waaye nag nuyoo kenn ci ñun nag mën nay doy lu mel noonu moom la ñoo tuddee mandubul kifaayat da nga gis loo xam ne dañ ko sopp dañ ko santaane te santaane ku ko def te yàlla tax dinañ ci am tuyaabu ku ko bàyyi du ko wàññi dara te ñu bëri te nag ku nekk lañ ko soxla ci moom lu mel ni witar kenn ku ne lañ ko soxla ci moom lu mel ni tabaski ku ko man ku ne soxla nañ ko ci moom lu mel ni zakatul fitri kenn ku ne soxla nañ ko ci moom lu mel noonu moom la ñuy tuddee mandubun ayni ak lu mel nawaafil yi ngay gis ci gannaaw julli farata yi wala naafila koor ak yooyu ba mu àgg dégg nga baax na foofu lay adane waxtaan ne waa wal fardu farata qismaani ñaari xaaj la kifaayatun kifaaya am na fardu kifaaya dañ koy lim mu dem ci fukki yëpp waaye ëpp na ko sax nag dégg nga boo demee ci mayaar indi na ci fukki yëpp wa aynin al ayni am na fardu ayni wa yasmulu dana lambo al mandubu mandub sunnatan sunna bi day li mbiru mooy nekk ci li ñaar baax na loolu wa taxsulu taharatu bima min at-taghayyuri bi shay'in salima idha taghayyara bi najsin suriya aw tahirin li'adatin qad saluha illa idha lazamahu fil ghalibi kamughratin fa mutlaqun kasa'idi kon ñu jàng loolu léegi ñu ci dafa waxoon ne ñetti fànn la ci def aqida ak fiqh léegi nag fiqh ci lañ bëgg a soobu jàngal na la al hukmu shar'i ba nga xam mooy lan
mu nekk muqaddima ci usulul fiqh yi xam ne boo ko xamee dala dimbale ci mën a xam looy jàppee niñ lay wax ni ci kanam insha allah ñu lay wax ci kanam insha allah. su ko defee fiqh nag mooy bépp xam-xamu diina bu xam ne day wax ci jëfi nit ñi jëfi mukallaf lu aju ci seen digganteeg seen borom moo tudd ibaada wala lu aju ci seen biir ñamu neen moo tudd aada wala muamala. su ko defee ibaada moo gën a hitteel ndax moom nga seet sa borom te borom bi moo gën a xëy ci yow ku ne te itam ci ngay defaree sa àllaaxira te nit àllaaxira moo gën a xëy ci moom haddinaam kama lahu taalluqun bil uxra fa huwa bi taqdimin ladayhim ahra. su ko defee nag bu ñuy jàngale dañoo dalee ci li gën a hitteel suñ ca paree teg ca la ca topp ci la hitteel fekk ba fa ñuy yemee rek suñ demee bay jàngale fiqh te nar a jàngale ñaari fiqh yi dañoo war a dalee ci ibaada su paree luñ cay teg door ko caa teg. su fekkee ne nar ñoo jàngale ñaari fiqh yi dañoo tànn ibaada jàngale ko moom kenn ndax moo lamboo lu bari ci li nga xam ne xam ko fardu aynin la. téere bi nag benn téere bu gàtt la rek du téere bu rëy rëy moom bu ndaw la yëpp du ca xaj moo tax ñu ngi ko jagleel wàllu ibaada. su ko defee ibaada buñ ko waxee ñeenti ponki lislaam yi ñoo ci gañe ñoo ci gën a hitteel mooy julli ak asaka ak xoor ak haj mak yooyu ñoo ci gën a hitteel. ñeenti yooyu nag julli moo ci gën a hitteel ndax lan moo ci gën a foor ndax genn julli bañ ko julli danay waral sariya bi santaane rey nit yeneen ponk yi yëpp nag boole leen bañ lu tax sariya bi santaane rey nit xam nga ni ma la ko waxee genn julli bañ ko julli danay tax sariya bi de santaane rey nit yeneen ponk yi def yëpp nag boole leen bañ leen a def moom buñ ko fajee nañ rey borom gannaaw àndut ak murtat loolu moo la xamal ne julli moo ci gën a diis mbir dafa fekk ne nit lu bëtam miin du koy def muy dara rek mooy tax léeg-léeg ñi gis nit dafa oyofal julli te la moo def ñi ci mën a wéyeeg moom dafa reexaale suñ gisee nit oyofal leneen ñu foog ne kooku waratuñ ko def nawle waaw weeru koor bu jotee nga gis koo bañ ne du xoor dañ koy siba sib doo ko def muy nawle waaye julli jot nga gis ku ko sàgganee defu ko daan diw mi moom moo kadi rek la ko waral mooy miin gu suñ bëri miin a tegee ci sagee julli rek miinu ni suñ bëri miin a tegee ci sagee julli da ko miinu la tegee ci sagee koor rek waaye bu fekkee ne ci tëralinu sariya bi rek la moom wax dëgg sagee julli moo gën a diis ndax li ma la wax genn julli nii rek bañ ne doo ko def mën nay waral sariya bi santaane ne nit ki nañ ko rey yenn ponki l'islam yi def nag lu ci mooy shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah yëpp su leen nit ki bañoon ne du leen defit du tax ñu nañ la rey nit su bañoon ne du génne asaka bañ ne du aji Makka it ak nuñ ko mën a yaree duñu wax ne nañ ko rey waaw muy julli na waxuñ ne ku ne dootu julleeti waaye julli gii la ne bu mu ko def rek waaw waxuñ sax ku ne dootu julleeti waaye julli gii la ne du ko def rek kooku moom dañ naan duñ ko muñal xam nga lu ngeen gëm de ñun ñu ñàkkee julli baaxut de sàgganee julli baaxut de waaw xam nga lu ngeen mbir yëm de waaye jar na bakkal nag ñuy jàng dañ ko war a seet waaw nit bu taxawoon ne moom dootu génne asaka de moom dootu haji de moom du haji de moom dootu xoor nit bu taxawoon wax loolu te dogu ci borom sëriñ bi ak ku muy wax ne nañ ko jaar ak moom it lu wax ne nañ ko rey waaye buy julli nag jéem nañ mu ne moom dootuma julleeti waaye julli gii ñu toll mu ne gëm na ne du ko war waaye du ko def rek borom sëriñ bi dafay wax ne aywa kon nañ ko rey kon bàyyi genn julli mën nay waral sëriñ bi santaane rey nit yeneen ponki l'islam yi yëpp nag boole leen ba lu tax sëriñ bi santaane rey kenn waaw seetlu ngeen affaire bi dafa aajo seetaat bu baax a baax dafa aajo seet bu baax a baax waaw mbir yi moom aajo na seet bu baax a baax waaw su ko defee kon moo ci gën a yitteel loolu nag boo ko dafee xamee wutit ba dee ko sàgganee de mere keneen ci sàgganee leneen waaw borom sëriñ moom nit la ja borom xam-xam sëriñ ñoom nit lañ ay nit lañ xamee nañ ko noonu waaw xam nga ma la ko waxee noonu de la ci gën a yitteelee noonu nag su fekkee daf yi ñoom xamee wuñ ko